asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine benn pan ci rajab muy weeru ndeyu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñett ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett. benn pan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. ñaanu bis bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji, yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom te mooy aji dund ji tey aji des ji. astaghfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi. astaghfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yellul ci ab julit muy tongu mbokkam, maanaam muy mere mbokkam la ëpp ñetti fan ñuy daje kenn ku nekk di dummóoyu moroom ja. ki gën ci ñoom ñaar nag mooy ki njëkk nuyu moroom ji. xaddis bi Buxaari ak Muslim nettali nañu ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yaxilu li muslimin an yahjura aqaahu fawqa salaasi layaal yaltaqiyaani fa yuridu haada wa yuridu haada wa xayruhuma alladi yabdaw bissalaam. rawaahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñett. tisbaar 13h45, benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. takkusaan 16h45, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. timis 19h04, juróom ñaari waxtu yu tegal ñeenti simili. gee 20h15, juróom ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dina fenk 7h31, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn, di so 19h0, juróom-ñaari waxtu yu tegal dara. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen, amin.